tey nag mbokk yi fait divers tey nag mbokk yi dafa am ñaari fait divers yoo xamante ni moom lañ fas yéene ànd ak yéen ci Baol Info TV benn fait divers bi lu doy waar la loo xam ne ci tribunalum Ndakaaru la xewee ndax démb dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne moom lañ fa doon àtte xale bu jigéen bi nag li ñu koy tuumaal mooy jur doom ba pare daal di koy sànni mbir mi ni mu demee mooy xale bu jigéen bi ma ngi dëkk Dakar ci gox bu ñuy wax Liberté 6 xale bu jigéen bi nag dafa am benn copain boo xamante ni moo ko ëmbal ba pare lànk li nga xam ne mooy ëmb bi xale bu jigéen bi nee na copain bi mu lànkee ëmb bi dafa daal di jaaxle bi mu amee doom mu jël doom ji xooj ko ba mu faatu mu boole kooku mbalit dugal ko ci ab saako sànni ko ci sareetu mbalit mooy sareet yi ngeen gis ñuy tonni mbalit xale bu jigéen bi ci sareet yooyu lu ko sànni waaye nag borom sareet bi ba mu demee ba nga xamante ni sànni na mbalit mi da doon tànnaat biir mbalit di ko xool ba xam dina fa gis lu mu fa mën a for si la borom sareet bi yoroon mbalit mi gisee ne saako bii kat xale bu liir bu ñàkk bakkanam ma ngi ci si la demee nag wax ko police ñëw ci koñ bi Liberté 6 bi ñu demee ba saytu nag si lañ teg loxo ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu démb nag la ñu ko doon àtte waaye nee na daal moom xale bu jigéen bi réccu na mbir mi ndax benn copain moo ko ëmbal ba pare daal di koy lànk xale bi nag soo muytuwulee moom xale bu jigéen bi danañ ko tëj lu toll si juróomi ati kaso ay avocat am nag nee nañu xale bu góor bi nga xam ne moo ko ëmbal ba pare lànk ëmb bi kooku tamit war nañu ko mën a teg ay daan beneen fait divers bi ci Baol Info TV Touba la xewee ndax dafa am benn mbàkke boo xam ne dañu koy tuumaal ne dafa dëbbu linjaa benn taalibeem escroquerie ak lu jëm ci wàllum njabar ndax ni mu demee mbàkke boobu dañ ne dafa am benn taalibeem bu nekk bitim réew ci gox bi ñuy wax France nee nañu nag mbàkke bi da koo jox ay cangat yoo xam ne bi ko taalibeem bi sangoo daal dafa tàggoo ak sagom ba nga xam ne lu ko rek mbàkke bi laaj mu daal di ko koy jox li ko taalibe bi jot a jox si xaalis bi ñu ko xaymaa toll na ci 94 millions si la demee ba taalibe bi nag gindee ko ànd ak xelam si la fexee ba porter plainte mbàkke bi nag ne mes ne menteñ daal di daw dem Gambie bi mu demee Gambie nag ba war a ñëwaat Touba ci benn cérémonie fi nga xam ne moo tolloo kër Ayib foofu lañ ko jàppee teg ko loxo jamono ji ma ngi ci loxol yoon moom mbàkke boobu wànnante nag fan lay mujjee ak i bëtam dinañu ci àndaat ak yéen ci Baol Info TV